لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyai wal mursalin seydina muhammad ibn abdillah wa ala ahli beytihi tayyibina tahirin wa ashaabihi almuntajibin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna fu waaye mën a nekk ci àdduna bi di ñu déglu moo xam sang yu góor ak sang yu jigéen ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaye di sàkku ci yéen ñaan di leen di ndokkeel bu baax a baax ci bés yu mag yi ñu nekk rawatina bésu démb beeg barki démb macha allah di gàmmu Nigéria ñu leen ci ndokkeel bu baax di ci ndokkeel suñu bopp di ñaan yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal ñu fa nekk ñu dellusiwaat seeni jàmm ñu ci jàmm seeni réew. xam fu waay mën a nekk xam naa ne foofu moom fu waay mën a nekk ci àdduna bi dafay jugee pour dem Nigéria rawatina Sénégal fii ngi ñaanal ñu fa nekk ñëpp yàlla delloowaat leen seeni réew ci jàmm ak salaam barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan yàlla tamit balaa déwén incha allahu taala wala déwén bu ñu koy defaat yàlla mu fekk ñu teewee ko ci barki yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu teewee ko mën faa dem te loolu ngëneel la macha allah. di nuyu di ziar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla mu jëlee leen fa naka noonu ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen àjjana oyofal ci seen kaw ñu feebar yàlla fëgg seen bopp roof leen wér barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaan bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bi di Laxdariyu ñu ngi nekkoon ak yéen si buntëb julli muy surutu sixa waxoon nañ awratu rajul waxoon nañ oman tanajjasa thawbuhu walam yajid sawban ghayruhu naka noonu oman lam yajid ma yasturu bihi awratuhu yooyu yëpp ñëwoon nañ ci tey nag buntu boobu jeex nañu nar a dikkaat ak yéen ci buntu bu bees di faraidu salaati muy farataay julli. waaw julli dafa am solo mën nañoo wax ne bokk na ci ponk yu gën a am solo fàtte ne diine ji ñu ngi ko tabax juróomi ponk buniyal islaamu ala xamsin comme niñ ko jàngee waaye julli mooy ñaareelu ponk bi. kon ñaareelu ponk bi mooy julli kon julli mën ngaa wax ne mbooleem xeeti jaamu yàlla yi moo ci gën a foor ginnaaw tudd baati seede yi muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah boobu mooy ponk bu njëkk bi. ñaareelu ponk bi mooy julli waaye nag duma wax ne toppalante bi sax moo tax lu tax ndax julli dafa làmboo lu bëree bu ci njëkk mooy boo seetloo mboolem xeeti jaamu yàlla yépp ci kaw la ko yàlla farataalee ba mooy julli. waaw jibril mooy ñëw xibaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom nee na nangam waaye julli moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dem ba ci borom bi subhanahu wa taala mu jox ko julli. waaw te boobu mu dem benn malaaka mosut faa yegg benn yonentu mosut faa yegg mennam yonentu bi sallallahu alayhi wasallam rek moo mos a yegg foofu yàlla jox ko fa julli. waaw bu ko mooyee mbooleem ponk boo waxati ci suuf la ko yàlla farataale. waaw bu yàlla namee farataal ci suuf yooyu jibril la yónni rek mu ñëw ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom nee na nangam. waaw xoolal joxe asaka wala nga xool aj màkka wala nga xool or weeru koor nga xam ne moom la ñuy dëgmal nii boo xoolee or weeru koor
yàlla moo ba ko yàlla namee farataal jibril la yónni rek mu ñëw si yonent bi saa sallam ne ko sa borom nee na kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun dem naka noonu ba mu namee farataal joxe asaka jibril la yónni rek jibril ñëw si yonent bi salaa sallam ne ko sa borom nee na xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha naka noonu aj màkka tamit ba ko yàlla nammee farataal dafa yónni jibril mu ñëw si yonent bi salaa sallam ne ko walillahi ala nnaasi xijjul bayti istataa ilayhi sabila waaw ba ci tudd baati seede yi sax jibril la yónni rek mu ñëw si yonent bi ne ko sa borom nee na faalam annahu laa ilaha illa allah annahu laa ilaha illa allah yii yëpp nag si kaw suuf fii la ko yàlla farataalee waaye ba muy farataal julli bii ñu nar a jàng tey jibril moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéegal ko ci buraax benn fas la wala benn waruwaay bu ñu tuddee buraax lu gaaw la woon waaw ndax moom dafa boole woon ñaar dafa boole woon daw ak naaw buraax daraan daw ak naaw jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom weewi wala bët bi fu mu xool rek weewi yegg na fa kon kooku buraax lu gaaw la woon mu dem ak moom jibril de mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waral ko ci buraax dem ak moom baytul maqdis foofu sax la fekk yonent yi mu jiitaleen ñaari rakka waaw yonent yi def ñaari sàppe wala waaw juróom-ñaari sàppe yi mooy waaw juróom-ñaari sàppe lañ defoon juróom-ñaari sàppe yi juróom-ñaari sàppe leen woon waaw juróom-ñaari sàppe leen woon mursali ñu yónni ñoo nekkoon ñeent yi nabi yi nekk ñett yi waaw ba ñu jullee ba pare Moussa ne ko xanaa dag ñu waar mu ne leen de lu ma leen di wax du bëri xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi ku gën ci yéen mooy ku gën ci ñoñam te man maa gën ci samay ñoñ mu jàll romb asamaan juróom-ñaar dem di jàll sidratul muntaha mu ngi ànd ak jibril de dem ba àgg sidratul muntaha jibril na ko nag sang bi fii laa mën a xam na ko déet nga jëlee ma màkka kuus ak man asamaan yi àll bi dikk ba sidratul muntaha nga ne fii nga yem mu ne ko sang bi fii laa mën a yem fii la sama maqaama xem waaw seq bu ma seqi rek leer ak arash gi dana ma lakk comme ni safara di lakkee junqur wala mbool waaw wallaay alquran di wax ne wa ma minna illa lahu maqaamun ma'lum waaw kon nag em na sidratul muntaha googu nag fa lay lépp di yem lu jugee ci kaw foofu ngay yem lu jugee ci suuf foofu ngay yem kenn mosut koo romb waaw kenn dara mosta jugee ci kaw romb sidratul muntaha dara mosta jugee ci suuf tamit romb sidratul muntaha waaw bennam yonent bi rek moo ko mos a paase romb sidratul muntaha dem romb raf-raf dem ba ci borom bi subhanahu wa taala waaw bu doon néeg lañu ne borom yonent bi dem na ba ci buntu néeg yàlla waaw doon yàlla am na néeg waaw ba mu yeggee nag ba ci buntu néeg bi mu ne waaw man nag yàlla naka laa ko war a nuyoo mais bu ma ne ko asalaamaaleyka dafay mel ni yàlla góor lay doon wala asalaamaaleyki dafay mel ni yàlla jigéen lay doon kon nag lan laa ko war a nuyoo yàlla toqal ci xol bi wala ci dënn bi ne ko nuyoo ma attahiyaat lillahi azzakiyaat lillahi attayibaat salawaat lillahi ba mu ko nuyoo noonu yàlla fay ko ne ko asalaamualeyka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu malaaka yi ni xaaral ñun tamit ñu barkelu si
assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin waaw yàlla ne ko nag nuyoo gii nga ma nuyoo ak fay gu ma la fay ak malaaka yi duñ ci yokku dinaa ko boole si lu ma lay jox muy julli ngeen demee ba am ñaari rakka bu ngeen toogee di taayee ngeen wax ko c'est kenn du yonent bi yàlla jox ko juróom fukki julli mu dëpp di ñëpp ci xam naa ñu tënk rek ndaxte buñ naree topp waxtaan wi yëpp yaakaar naa dar ci bi ñu ci jël dara asamaan romb asamaan juróom-ñaar fekk fa yonent yàlla Moussa yonent yàlla ne ko Moussa ne ko yow sa borom lu mu la jox mu ne ko jox na ma juróom fukki julli mu ne ko man sama xeet wi ñoo ëppoon doole sa xeet wi te ñoo leen gënoon a bëri te ñoo leen ëppoon kàttan te mënuñ ñaari julli lañ daan julli ci bés bi waaw te daraanu leen di të kon nag demal yàlla wàññi ko ci gàttal muy dem di bàggante bu demee yàlla wàññi juróom bu ñëwee Moussa ne ko demal wàññiwaat bu demaatee yàlla wàññiwaat juróom di ko wàññi nag ba mu des juróom Moussa ne ko ba léegi de lu ma la wax rek sama xeet wi ñoo ëpp doole sa xeet wi de ñoo ëppoon doole sa xeet wi te man ñaari julli rek laa amoon te daraan leen të mu ne ko léegi nag am naa kersa pour dem ci borom bi naan ko wàññi laan ma ñoom ñëpp nag ñu bokku dégg kàddu borom bi mu ne am daytu faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun waaye wa hiya xamsun mu ne mooy la alquran di wax rek maa yu baddalu xawlu laya yàlla lépp lu mu xas wax dara dootu ko sanseeti waaw mu ne leen lu ma wax rek jeex na dama wàññi jëf ji rek dama leen ko oyofalal rek waaye boo jullee benn julli am nga fukki julli kon boo jullee juróomi julli ci bés bi am nga juróom fukki julli moom lay wax naan man jaa bil xasanati fa huwa asru amsaaliha waaw kon jullee ngoog kon mu ngi noonu julli lu am solo la waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daan na ko misaalee ne waaye yéen ku amoon benn dex sa buntu kër wala sa biir kër chaque jour mu ciy julli chaque jour mu ci sangu juróomi yoon ndax kooku yaramam dana des ci lim ñu ne ko déedéet mu ne leen julli juróom noonu la mel ci nit ki yamhunna allahu bihinal xataaya waaw dootoo desati benn bàkkaar day effacé bàkkaar kon julli rek moo mos a am yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba ci kaw ba paase kaw ba nga xam ne dem na ci place boo xam ne kenn mësut faa yegg mu yegg fa yonent bi yàlla jox ko julli waaw waaye bu dut boobu boo ci tuddati rek yàlla ci suuf la ko farataale kon nag julli ngoog làmboo ay mbir yu bëree bëri xam naa buñ fi nekkoon di wax ci njëriñ julli fii ba suba du jeex ndaxte julli fuqaha yi ne nañ na bëree nag mboolem ponki diine yi daan leen moo xam koor wala joxe asaka wala aj màkk yëpp julli daan leen waaw xam naa du ñàkk beneen bés incha allahu taala dañ wax nan la daanee koor nan la daanee asaka nan la daanee aj màkk incha allahu taala kon jullee ngoog muy faraidu salaati farataay julli waaw julli nag moom dafa am ay farata am ay sunna am ay mandub am ay makruh mooy luñ sib loo xam ne bëggul nga def ko waaw farata yi nag moom fukk la ak ñeent waaw moo tax mu ne faraidu salaati farataay julli bu ci njëkk niyatu salaatil muayyana mooy yéene nag damay faral di wax ne ñu ci ëpp ci nit ñi mënuñ ko ndaxte bu ñu yéene rek lañ naan fas naa yéene def nangam fas naa yéene jàpp fas naa yéene julli te julli yéene duñ ko wax ndaxte yéene dañuy bëgg booy kabaar diggante àggi ak ra nga dugal fa yéene ga waaye boo ko defee avant tamit baax na waaye foofu lañ ko bëggee kon foofu wax xajul fa waxoon naa leen saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dund na ba génn àdduna mos te yéene di ko wax naka noonu saxaaba yëpp dund nañ ba génn àdduna mosu ñoo yéene di ko wax kon nag yéene bidaa la waaye tekkiwul ne nag baaxul waaw
mu ngi noonu kon nag bu ci njëkk mooy yéene ñaareel mooy takbiratul ihram kabaar ihram mooy allahu akbar gu njëkk gi loolu tamit farata la ginnaaw ba nga liqaamee ba pare wal qiyaamu laha ak taxawaay bi nga taxaw di wax allahu akbar farata la kon boo toogee wax ko te mën a taxaw julli ga yàqu na waaw qiraatul fatiha moo tax mu ne wal fatihatu ak fatiha jàng fatiha farata la waaw ku ko mënut fuqaha yi dañuy wax bu boobaa yow boo ko mënut sa julli yëpp dañuy bëgg nga koy roy waaw moo tax yonent bi daan wax ne la salaatu liman laa yaqra'u fatihatul kitab loolu nag ñu si bëri am nañ ci gis-gis ñu si bëri am nañ ci gis-gis waaw ndaxte ñi nañ neen imam buy jàng fatiha sax da ngaa war a jàng ci suuf maa ne déedéet jaru ko xiraatul imam yi xiraatul ma'mum ala kulli xaal daal jàng fatiha farata la ci kenn kuy julli ñettee julli ñaar ñi farata la ci ñoom kenn ki du farata booy jiite mbooloo farata la ci yow nga jàng fatiha booy julli yow kenn farata la ci yow nga jàng fatiha buñ lay jiite nag moom mën nga koo bañ a jàng yàqu wal qiyaamu laha ak taxawaay bi ngay taxaw di jàng fatiha farata la kon boo toogee jàng fatiha mën a taxaw julli nga yàqu na wa rukkoo ak rukkoo farata la mooy nga jàpp sa bëti oom yi rukkoo nag moom luñ ci bëgg mooy nga def ko ba nga xam ne sa ginnaaw gi tàlli na loolu farata la loolu mooy loolu lañ ci bëgg waaw boo ko mënul nga def ba nga xam ne da nga mën a jàpp sa oom yi rek waaye lu gën moom mooy nga rukkoo ba nga xam ne sa ginnaaw gi tàlli na boo ci defoon benn kaasu ndox du daanu waraf ominu ak yëkkatiku gi farata la waaw waxuñ nag nga yëkk rek siggi rek gaaw dem roti sujjóot am na ñoo xam ne seen julli foofu la yàqoo waaw yonent bi tere woon nañ ko coobum ginaar ak njonknaayul xaj ak góoru gilem ok yonent bi tere woon na ko kon da nga war a yëkkatiku ba nga xam ne taxaw nga temm doog di sujjóot parce que loolu farata la wa sujud ak sujud farata la ala jabhati si jë kon nag ñu gisee ci ne kenn du sujud ci genn wàllu bopp wala ngay sujud sa bët bi wala yu demee noonu kon booy sujud sa jë bi ngay def ràpp ci suuf si waaw wala sujud waxtarib waraf ominu ak yëkkatiku bi ngay yëkkatiku boo sujudee loolu it farata la sujud siggi waaye doo sujud rek jugee ci kaw rek dem jugee ci sujud bi rek jëm ci kaw déedéet da ngay siggi ba toog nga doog di sujootaat doog di jógaat dem naka noonu wala i'tidaalu ak yem waaw yem nag mooy foo taxawee rek nga yem bañ di nekk di xesanu wala ngay gestu da nga sax boo gestoo moom ba far dëddu xibla moom julli ga yàqu na waaw kon boo taxawee da ngay yem bañ di gestoo wala di xokkatu wala ngay taxawee benn tànk wala ngay kii yu mel noonu déedéet booy julli da ngaa war a yem ku la gis xam ne yaa ngi julli watuma ni nattu ak dal nag ak yem presque ñu bari dañ leen di jaawale waaye duñ benn dal mooy farata boo ci nekk nga dal ci farata boo nekk nga dal ci boo defee kabar ak ihram allahu akbar waaw dal doog di jàng fatiha bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin waaw boo sujjootee boo rukkoo nga rukkoo dal ba say cër yi dal nga doog di siggi waaye du ne da ngay rukkoo rek gaaw jóg waaw boo rukkoo da ngay dal ba da ngay dal ba sa cër yi dal boo fu mënee jàng subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ñetti yoon boo ko gaawalee juróom-benn yoon baax na mu ngi noonu boo yëkkati ko tamit nga dal waaye doo yëkkati ko rek dal kon dal ak yem presque xaw nañoo wuutee wa tartibu ak toftale bayna faraidiha diggante farata yi toftale diggante farata yi dañuy bëgg boo yéenee nga def takbiratul ihram jàng fatiha jeexee nga def teg sa saar bu jeexee nga rukkoo bu jeexee nga yëkkatiku ba nga dal ba pare
boo si jugee nga sujjoot boo sujjootee ba dal dog di siggi naka noonu ba julli ga jeex waaye bëgguñ nga koy jaxase rukon bi di njëkk jàng fatiha bi wala sujjoot bi di njëkk rukon bi déedéet wa tartibu bayna faraidiha toftale diggante farata yi wasalaamu ak sëlmal waaw sëlmal nag moom dafa wuute ndaxte boo demee ci mazhab Malik moom sëlmal benn baat la mooy asalaamaaleykum waaw waaye Abu Hanifa moom daf ne sëlmal ñaari baat la te ñaari yoon la muy asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah gis nga kon te sa imam boo ko njëkkee sëlmal julli ga yàqu na bu ngeen sëlmalee ndoor julli ga yàqu na moo tax te isaan yi moom kay jaxase mazhab moom dafa xew waaw ndaxte fu ne lañuy jàngee téere bu ne danga ko jàng kon nag dafay baax imam bi buy jiite sëlmal bi mu koy gaawal naka noonu takbiratul ihram bi mu koy gaawal waaw nga xam ne du yàq julli kenn ndaxte moom bu fekkee ne ci mazhab Abu Hanifa la bokk ne asalaamaaleykum balaa maa waxaat yow sëlmal nga julli ga yàqu na ndaxte Abu Hanifa sëlmal ñaari yoon la mu ngi noonu wal juluusu ak toogaay alladi yu qaarinuhu dana lënkaloog sëlmal bi ak toogaay bi nga xam ne day lënkaloog sëlmal bi mu ngi noonu kon toogaay bi ngay toog di sëlmal boobu farata la kon daal farataay julli mu ngi noonu moo tax mu ne faraidu salaati farataay julli awalan bi ci nekk niyatu salaatil muayyana mooy yéene julli guñu ràññee takbiratul ihram kabarak ihram wal qiyaamu laha ak taxawaay bi wal fatihatu ak jàng fatiha farata la wal qiyaamu laha ak taxawaayam bi wa rukon ak rukon wa rafu minhu ak yëkkatiku wa sujud ak sujud alal jabhati si sa jë loolu it farata la wa rafu minhu ak yëkkatiku bi ngay yëkkatiku si sujud bi farata la wal i'tidalu ak yem wa tumaninatu ak dal wa tartibu bayna faraidiha ak toftale diggante farata yi wasalaamu ak salmal wal julusu alladi yuqaarinuhu ak toogaay bi nga xam ne dana lënkalikoog sëlmal bi kon mu ngi noonu xam naa mbokk yi mën nañoo yem foofa gi incha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaan ñu dikkee génn ci sunnaay julli incha allahu taala di wax lu leer ci yàlla la lu lëndëm ci ñi la gàtt xam-xam ak gàtt àlluwa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh